ngoog de ah indi yaron ini de doon dëgg ñi kii doon na bàyyi mama ah bàyyi daana wal astaghfirullah ah kii kay si mbir daan def def ma ne la ma jiite sax est-ce que ëppal moo ëpp kay daa am lu dem am na lu njëkk a def déedéet mais li nag Cheikh Béthio yaa ngi nii de kon leen Cheikh Béthio xam lu tax nagam yi daan bëri da daan jënd soxna ah wow am na gërëm yëg ci non Sëñ Tuubaa kenn la Sëñ Tuubaa amul morom de lii fi ñu koy tufee ci kër àdduna amen mais lii fi ñu koy tufee ci kër àdduna yeneen nag yi dañuy jël ba xoolal nag ya sa gis nga bopp nag ya saa lii de am na yoo xam ne du ngeen rey da ngeen sàcc jaaxle nañ nag yi ñoo jaaxle kay naga ci gën a sonn nag xanaa macha allah benn moom nag moo doon jéem a mbëkk waaye saa lii de am na yoo xam ne kenn du leen rey da leen sàcc loolu kenn du ko sax da ngay séddale mais Cheikh Béthio nan la daan def nag bu dexee ba dugg si kër dañuy tëj kër ga buñ génnaat nag boo seetu bu doxee ba dugg si kër dañuy tëj kër ga buñ génnaat ñu bay ko waaw dañ koy bàyyi fii nag ban lay jàddee ba dugg kër nag daa mën a dugg si kër ma ne nag Cheikh Béthio yaa ngi